moo ñëw ci ndigalul kilifaam ànd ak njabootu sëriñ bi sëriñ Ablaye Fall Ndar ngi ni toog ak sëriñ Saliou Fall ak sëriñ Cheikh Jëmb waaye ak murid yi nga xam ni ñoo topp ci ginnaawam ca bëgg a ànd ak moom ci pas-pasam bii mu yor waaye sëriñ Abdourahmane Mbàkke ba lu ñu laa wax kàddu yi dafa am lu ñu yalwaan bu nu ko yàlla mayee yàlla na ci saa borom jiital yow mi mu njëkk a dugg say nopp ñuy sàkkul jëmm ji ak wér ak jàmm ak kartan ndax yoon wi da koo soxla jëmul fenn nag fu dul fi yoon wi lii ñu koy tudd su ko nammee am ci du ko bokk yoon wi man maa wàcceel ni du ko am su ko nammee am ci du ko bokk yoon wi du ko am sëñ Basiiru waaye toll nan foo xam nag fu nu dem bu nu sañoon du ko may waaye fu nu dem fekk fa ñu mel ni yéen boo sañoon dugal loolu ci seeni nopp sëñ Moustapha mii ñu ngi koy sàkkul ak wér gu ànd ak jàmm kenn bokk koog moom waaye nag kon mu ñëw ci ndigalu kilifaam sëñ Fallu jëw ni sëñ Moninta li ko sëñ bi yónni nag la bëgg a wax jëwriñ ji ñu maase ko déglu Cheikh Modou Moustapha xam nga dañ koy wooye sëriñ Abdourahmane waaye Moustapha la tudd nag sallallahu alayhi wa sallam kii tudd Cheikh Mamadou Bassirou ñu ne ko kii yow yaay jaam ki yor yërmande adduna ji kii ñu ne ko yaay mbégum yàlla mi nee na loolu yi lan fi dajal bi ñu fi ñëwee waaye nag yéen a bokk wenn tur wi al Moustapha ngeen tudd kon sëriñ Abdourahmane Cheikh Moustapha nee na ñun day li sedd sunu xol ñun njabootu Cheikh Ibra Fall gi Cheikh Modou Moustapha ma nga àndaloon wala boog ma àndoon ak yow ñu naan ko sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda Cheikh Mamadou Bassirou andin wu rafet wa nga xam ni moom teggiin akob yar ak sutura day mel ni loolu rek a taxoon ñu wàcce fi sëriñ Abdourahmane Mbàkke mii nee na loolu kat lay joxe ba mat sëkk moom nee loolu ñun murit yii ñoo ko xamal suñu bopp nee du loonu wax du luñ dégg ñoo ko gisal suñu bopp ñun murit yi kon ñun murit yii di njabootu sëñ Tuubaa gi rawatina njabootu Cheikh Ibra Fall gi rawatina nag ki ñu yónni ci yow nga xam ni kilifaam moo ko tax a jóg di sëñ Falilou Fall moom sëñ Modou Aminta Fall ñi ngi ñaan su borom mu yàggal ak dundam ak kum bokkal pas-pas nag kon loolu yow yaa ci jiitu ñee ñi ngi ñaan su borom sëñ Ablaye Fall Ndar lii ñuy séeraloo Cheikh Mamadou Bassirou mii mu tegal ñu ko ci jëwriñ ji nga xam ni ki ko fi nekkal kim fi nekkal mën nañ ko koo woowee muy turandoo sëñ Tuubaa wa Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma jëwriñam ji ñi ngi ñaan suñu borom Cheikh Mamadou Bassirou mu yàggal ñu dundam gi te wéral ñu ko nag nee na te musalal ñu ko melo wii ci moom di njub gi yàlla sax dàkk nee na ñaan ñu ci moom ak njub ndax da koo am ba noppi waaye kon yàlla sax dàkk nag nee na ñoo ngi koy ñaan ñun murit yi suñu xol sedd na guy yu Mbàkke ci yow te waxaalee leen ko ñëpp nag xam nañ saw doxin de lu bare bari boo ci jàddoon lu toll ni tarafatal xëy ni nee lu bari dina xayib waaye nga ni noonu la nag Mbàkke te yoon wa rek kon yàlla nga àgg fa nga jëm Mbàkke te yóbbaale nag ku bokk yow pas-pas ñoo ngi koy ñaan ci daraje sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall ci daraje Cheikh Modou Moustapha daraje Cheikh Mamadou Falilou nag jëwriñu Cheikh Ibra Fall joojee jërëjëf Mbàkke kaddu yii nag gàtt na di Cheikh Mamadou Bassirou waaye guddi na lool fi suñuy xol nee na ñoo ngi lay beral ak cant di ko seeral jëwriñ ji nag nee na nan daje Poroxaan na nga fa nekk Mbàkke ñu baax ñi ñoom ñu ngi lay waxal de ñoom la ñuy waxal ñun waaye waxuñu ku baaxul ku baax ku nekk am na lum la ameel ca barab boobee nga xam ne war na ko yëkkati teg ko ci say loxo boo ko xamee
bu ko xamee moom ak bu ko xamul moom waaye war na ko de kon yow tam sëñ Basiru loolee nga téyel ñu baax ñëpp ca Poroxaan muy cër boo xam ni ku yaakaar sëñ Tuubaa ku nekk am nga fa dara nga téyel leen ko ñoo ngi ñaan nga am ci ngërëmul sëñ Tuubaa ñee ñu ngi koy ñaan su borom de ñun murid yëpp di ko séeréel nag jëwriñ ji nga xam ni soppe ñu baax ñëpp a jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke nee na moom nag yoon wi da koo ñor lool ak lu taq ci yoon wi ba tax ne day seetlul boppam ñu di ko wax waaye nee na li mu seetlul boppam ak li ñu ko wax ci seenu doxiin lépp daa dëppoo ak la Cheikh Ibra joxoñoon muy ni ab murit war a mel ni ab taalibe war a mel nee na kon nag loolu tawféex la ndax dëgg la nee na fekk ngeen fi nag lu ñu leen liggéeyal loo xam ne mënoon ngeen ciy consommer ba keroog mu leen di soob te dara du ci xaaj waaye teewul ngeen xam ne yéen itam nag da ngeen a war a produire da ngeen a war a liggéeyal nag ñi ci seen gannaaw ñu ne tànk yooyu ngeen di doxee donte li ngeen fi fekk lu doy la lu ngeen doy loola waaye nag dañoo wax ne ku yokkut yaa wàññi sëriñ bi nee na bëgg na ci yéen lool sant na ci yéen lool ci taxawaay bi nee na jëf yi lu mu sew-sew ak lu mu ruq-ruqe bari na lu mu ciy yëg waaye lépp lu mu ci yëg lu ne alhamdulilahi rek lay wax nee na loolu nag tawféex la ju leen suñu borom defal nee na sant na leen bu baax a baax gërëm na leen bu baax a baax a baax ñaan yi ngeen koy ñaanal itam nee na mi ngi ñaan moom suñu borom boole leen ko ak moom lépp lu ngeen ko ñaanal loolee yal na leen dal nee na sant na bu baax gërëm na bu baax yal na ngeen ko fi yàgg fekk te itam lépp loo xam ne am ngeen ko yéene ci liggéeyal ko Serigne Touba ci toolu Cheikh Ibra bii Serigne bi nee na loolu yal na ngeen ci àgg foo xam ne kenn mësu ca àgg nee na loolu nag wa ma zalika alallahi bi azizin ndax Serigne Touba moo wax ne wala tuxasis fadla rabbin xat ala bisi taxaddumin faqat fatajala isro ba maa uri fatan muwaqara maa xaaba am man qabluhu wa asura fa tallu xat yabdu amaamal wabli fal fadlul waabili laali talli bul jël ngëneelul suñ borom jagleel ko ñu njëkk bàyyi ñu mujj ndax ku njëkk ñëw na ba tàyyi wut dara suñ borom jox ko ku mujj ñëw mu jox ko suñ borom du jeel te moo yor lépp te xaajalut kon mën na lépp jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Moustapha